بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi ñuy seetaan fii ci Lamp Fall ak di ñu déglu ci rajo bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di jiital ci nuyoo ak ziar yi sëriñ Mouhamadul Muntaqa alxalifatul aam li taifatil muridiya ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mbooleem naa lim naal sëriñ Tuubaa mu defe ko nu kawe njottam te ñu ànd ko ak moom noonu la ñuy nuyoo di ziar mbooleem kilifa diine yi ci biir réew mi ak ci bitim réew di nuyu di ziar mbooleem njabootu sëriñ Tuubaa gi ak mbooleem cheikh yi sëriñ Tuubaa yi ak mbooleem murid yi ak mbooleem jullit ñi ñi am mbégte di ñëw ak yéen ci waxtaan yi nga xamante ni baaxoo ngeen ko ànd ak ñun weeru koor wu nekk ci waxtu wi muy waxtaanu koor nag tey dafa indi tomb waxtaan wu am solo muy koor weeru koor ak li ci aju ñu dalal fi nag al alimul allaama di sëriñ Ibrahima Faye nga xamante ni kuy topp Lamp Fall ak réseaux sociaux yi xam na ko bu baax muy faqih boo xamante macha allah dafay jàngale kon ni ñuy def rek mooy dañu koy jox kàddu gi mu nuyoo ñu soog di ñëw nag ci waxtaan wi sëriñ Ibrahima asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. aoudu billahi min alshaytani rajim wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min alshaytani rajim rabbi aoudu bika min hamazati alshayatin wa aoudu bika rabbi an yahdurun rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida mu'tazilan li kulli xibrin zi adab xabiri naxwin wa arudin wa adab. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ Jili Abdou Khadir Samb ñoo ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal nga yàgg fi te wér mboolem naal ak mébét yi nga yéene sunu borom defal la kàttan ak tawfeex joo ko mottalee di ziar alxalifatul aam li taifatil murid Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér mboolem naa li mu yéene ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa sunu borom may kàttan ak tawfeex jum ko defee di ziar suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Cheikh Abul Baraka ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Sëriñ Tuubaa suñu borom yàggal ko fi lool te wér mboolem yéene ji mu am ci yoonu Cheikh Mouhamadul Fadal sunu borom may kàttan ak tawfeex jum ko defee di ziar waa daara Minanul Baaxil Xadim gépp jëwriñ ji sëñ Saam Kan ak mboolem ña nekk ca daara ji di ziare waa gorom gépp samay waajur ak ñoom mboolem ña nekk ci dëkk ba rek ñoo ngi leen ziare di la ñu seen wàccuwaay kon sëñ ji li ñu delloo kàddu gi incha allah. macha allah jërëjëf sëñ Ibrahim ci ñaan yi am solo yi nga xam ne kon ñu ngi tàbbi ci weeru màgg muy chehru ramadan al mubarak nga xam ne weeru koor mooy benn weer yi nga xamante ne suñ borom moom la jaar ci turam ndax màggaay gi wax ne chehru ramadan alladi unzila fihi al quran waaye digal ñu tam ñu woor ci ay xew-xew yu bari am ci suñ borom yónni ci yonent bi wàcce ci alquran xare badar laylatul qadri ak yeneen léegi nag ñu amoon ay tomb waxtaan yoo xamante moom lañ bëggoon waxtaane bokk na ci lan mooy koor waaye bokk na ci ngëneel yi ci ne bokk na ci ñim war ak ñi nga xamante ni waru leen surtout foofa sax ak farata yi ak yi nga xamante ni mooy sunna yi am bu ci bu waxtu yu maye rek ñu ñëw ci tomb yi waaye dañoo bëggoon rek tàmbalee ci ndax dañu wax ni mbir mu ne rek balaa nga ci mën a jëriñu dëgg-dëgg faaw da nga koy xam moo tax ñu bëggoon nga leeral ñu lan mooy koor maa huwa sawmu lughatan wa istilaahan. jërëjëf Serigne Jili Abdou Khadir Samb. as-sawmu bu ñu ko waxee muy koor maanaam mooy téye sa bopp ci lépp loo téye sa bopp rek dañuy jàpp ne woor nga ci loolee. nga xam ne boo ne woon téye naa sama bopp ci jëw dañuy jàpp ne da ngaa woor ci jëw kon as-sawmu mooy téye sa bopp ci mbir mu mënti doon mépp mbir moo téye sa bopp rek dañuy jàpp ne aji woor nga ci mbir moomee. sawmu googee nag di koor day loo xam ne sunu borom da koo farataal mu sax ci alxuraan. yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun yéen ñi gëm maa farataal ci yéen woor ramadan na ma ko farataale ci ñi leen jiitu woon li ma ci bëgg nag mooy ragal yàlla dikk laallakum tattaquun joojee képp kuy woor te sa koor googee taxawul ak ragal yàlla dara nekk ci yow rek xamal ni yow la taxoon suñu borom digle koor moom nekkul ci yow ndax yonente bi nee na woon baraana kuy woor di woorandoog nit ñi di ànd ak ñoom te kooram googee xiif ak mar rek la ci jële
ndax li suñu borom soxla woon ci koor muy la'allakum tattaquun dafaa nekkut. kon ragal yàlla gi suñu borom soxla ci koor kon jaam bii woor war na koo bàyyi xel bu baax a baax xam ni mboolem la suñu borom doon tere amul sax jamono ji muy dagane ci waxtu yëpp lañ koy tere waaye rawante na weeru koor ndax ak mooy yàlla dina gën a réye ci barab waaye dina gën a réye ci jamono waaw. kon nag weeru koor warees na ci gën a wattandikoo lépp loo xam ne suñu borom da koo tere muy terek araamal wala muy terek sib. kon loolu mooy wane ni weeru koor suñu borom moo ko saxal bu wér-wér ci alxuraan ak fa man shahida minkumu shahra falyasumhu maanaam ku ko fekkee rek te sarte daje ci yow nga daal di koy woor bu wér-wér. benn bi mooy mu sax ci xadis boobu nga xam ne Ibnu Omar moo ko nettali bu nee lislaam balaa xamsin shahadat an laa ilaaha illallaah ba na mu daanoo mu ne lislaam ji dañ ko tabaxee ci juróomi ponk bi njëkk mooy seere ni yàlla rek yàlla waaye seere ni Muhammad mooy ndaw li yàlla yónni woon ak taxawal julli joxe azaka waaye nag woor Ramadan ci képp koo xam ne mën na ko. ba ko juróomeel mooy aj màkk kon dafa sax ci alxuraan sax ci hadis waaye boroom xam-xam yëpp ñoo it maase ci nga xam ne boroom xam-xam yi jiitu ak yi mujj amul kenn ku mës a weddi moom waru koor nga xam ne ñoom ñëpp maase nañ ci. woor nag doon lu bëree bëri ay ngëneel nga xam ne xadis bi nga xam ne Abi Hurayra moo ko nettali ñu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni guddi gi njëkk ci Ramadan saa yu teewee sunu borom day jéng mboolem seytaane nga xam ne ci yooyu jamono ku defati lu lu jaaduwut yoon bu mu ko jiñ seytaane naka jiñ bakkanam ak bànneexam waaye na xam ne moom seytaane moom jéng nañ ko ndax seytaane Sëriñ Tuubaa dafa nettali ci Masaalikul Jinaan ni seytaane maanaam booy def ak jaamu yàlla pexe mi muy njëkk jéem mooy fexe ba jaamu yàlla googee nga bañ koo def nga xam ne li muy njëkk def mooy fexe ba gàllankoor la ngir nga bañ def jaamu yàlla googee nee na doomu aadama saa bu dogoo ci def jaamu yàlla googee seytaan day xam ne échoué na ci pexe moomee beneen bi muy jéem mooy fexe ba teyel loola ba doo ko def na nga ko war a defe maanaam na nga war a sàmmanteeg moom ak na nga ko war a teyloo ak la nga ci war a def doo ko ca def nga xam ne mooy waral nga gis koo xam ne buy julli daanaka day këppal rek pere ci dem wala buy koor day fexe ba bañ a lekk bañ a naan rek wane ni woor naa rek waaye la ñuy sàmmante ci koor du ci sàmmante dara nga xam ne loolu pexam seytaane la su fekkee nag jàmm bi dafa dogu ci jëf joojee mu teelu ko def ko na mu ko war a defee seytaan day xam ne ba tey usine ci foofee waaye du tax mu bàyyi de ñetteel bi ci bi muy indi ngir jéem a yàq jëf jooju mooy day fexe ba réel jëf ji ci yow pour nga naw ko nga xam ne boo ko nawee rek mu daal di yàqu kon nee na seytaane moom du dañ mukk di bëre jàmm bi te saa boo ko nërmeele ci mbir mi rek mu gaaw a gaaw songaat la ci meneen mbir nga xam ne moom rek la suñu borom wax ci alxuraan ni na ngeen ko jàppe seenum noonu ndax moom moo gën a mën a yàqal doomu aadama moom seytaane te koor saa bu ñëwee suñu borom day jéng seytaane yi mboolem jinne yi nga xam ne dañoo am lor mën a lor doomu aadama suñu borom da leen di tawatloo su ko defee daal di tijji bunti aljana yëpp nga xam duñ ci tëj benn bunt daal di wub bunti sawara yëpp duñ ci tijjeeti benn bunt su ko defee daal di ne képp ku doon sàkku aw yiw mën ngaa dëgmal si képp ku doon sàkku aw ay mën ngaa gatañlu yem foofu te ngeen xam ne yéen ngi nekk ci weer woo xam ne sunu borom da cee goreel nit ñi ci sawara kon weeru koor lu màgg la lu bëree bëree tuyaaba la yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon képp ku woor weeru koor ngir gëm yàlla ak sàkku tuyaaba sunu borom jéggal la lépp loo defoon ci ay bàkkaar nga xam ne julli juróom julleeg morom ma ni muy fare ay bàkkaar yonente bi ne woon law anna nahra baabi ahadikum yaghtasilu fihi kulli yawmin 5 maratin hal yabqa min daranihi shay'un qaalu la yabqa min daranihi shay'un qaala fa dhalika misla salawaatil 5 bu amoon kenn ci yéen koo xam ne ak dex dafa nekk ci buntu këram saa bu xëyee sangu ci juróom yoon ndax kooku dana dese benn tilim ñu ko déedéet sallallahu alayhi wasallam kooku kenn dese benn tilim mu ne julli juróom yi noonu la mel day far bàkkaar yi dox ci diggante bi ajjuma it ak ajjuma day far bàkkaar yi dox ci diggante bi waaye ramadan ak ji ci des moom it day far bàkkaar yi nga xam ne moo dox ci diggante bi nga xam ne ci aljana yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na buntu bu fa nekk bu ñu tuddee rayaan ëllëg yowmal xiyaam ña daan woor képp ñooy jaar ci buntu boobu nga xam ne day mel ni ñi nga xam ne ñooy dem ci xeeri stade yu demee noonu nga xam ne day am barab yoo xam ne VIP yi kese ñoo fay jaar ba day ci aljana day am buntu boo xam ne noonu la demee tudd rayaan ñoom ñi daan koor képp ñoo fay jaar nga xam ne ki mujj ci ñi daan woor bu jàllee ci buntu boobu rek dañ koy daal di tëj amatul kenn kuy jàll ci buntu boobu kon woor lu bëree bëri ay ngëneel la ni ko yonente bi waxoon nga xam ne njëlbeen gi yërmande la digg bi di ak njéggal mujj di ak gore ci sawara te jaam bu ne loolu rek lay wër kon koor lu bëree bëri ay ngëneel lu bëree bëri ay tuyaaba la waaye ci kaw nga koore ka ni nga xam ne moom la ko charia santaane waaye sàmmante ci ak tasawuf xam naa bu ñu ñëwee bay jeexal waxtaan bi sax dana ñëw ci tasawuf nan la bëggee ku ne woore lay tax nga jariñu ci àdduna ak àllaaxira insha allahu rabbi macha allah jërëjëf sëriñ Ibrahima Faye nga xam ni nga ko leerale
moom leer na nañ nga xam ne bu dee koor loxatan mooy al imsaaku mooy téyewu rek kon ko waxee du caaga ne ci lekk ak naan waaye ci mbir mu mën a doon rek boo ci téye sa bopp rek loolu la ñu tuddee sawm bu dee na istilaahan moom mooy al imsaaku an il akli wa shurbi wa ghasyaani nisaa'i wa an jamii al muftirat am da ngay téye sa bopp ci lekk ak naan boo amee soxna bañ a ànd ak moom ci bëccëg gi waaye lépp loo xamante ne dañ ne day dokkoor rek nga bàyyi ko waaye taqarruban ila Allah nga koy def rek ngir jaamoo ko yàlla boo defee ngëneel yi nag moom bari na lool am indi nga ci yu bari bari yi nga ci indi rek macha allah moom dafay doy sëkk xam ngeen da waxoon ne kullu amal ibni aadama lahu illa sawm fa sawmu lii wa ana ajzi bihi mais doomu aadama jëfam yëpp moom moo ko moom ndax boo ko seetee ni mu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee bu dee julli bu dee aj màkka bu dee natt azaka ak xeet yooyu yëpp tudd sax yàlla waaye nag koor moom dafa doon loo xamante ni naafeq mënu ko yéen nit mën nay koy def yi ma jot a tudd te fekk gëmu ci dara waaye bu dee koor moom mën ngaa dugg sa néeg léegi naan lekk def la neex kenn du ci xam dara waaye boo ko defee rek kon am na daal ngëm bu des ci yow loolu la suñ borom di wax mu ne nag moo tax nag mbir mu ne mën naa yebal diw na ko fayal ci malaaka yi waaye nag bu dee koor moom maa koy fayal sam bopp xamante ne loolu dafay wane ne rek kon koor lu màgg la suñ borom waaye tamit lu rëy la loo xamante ne nii ku xam njëriñ yi ci ne da nga ko fonk bu baax bu ko defee nag wax nga ci yu bari bari daal ci yi nga xamante ne ngëneeli koor léegi nag dañoo bëggoon rek waxtu yu gudd lool ñu ñëw nag ci ñi nga xamante ne nii koor daf leen a war bu ko mënee taqalee sax ñi nga xamante ne koor waru leen ngir mën a nag sakkanal waxtaan wi incha allah jërëjëf sëriñ Jiili kon ñu daal di ñëw ci ñi nga xam ne koor daf leen a war ndax lislaam lépp da koy teg ci ay régal la Seydina Omar waxoon rek inna diinina mabniun ala naqlin ala munasabatil aqli suñ diine ji kat dañ ko jël ci ay toxale ci alxuraan toxale ci hadis toxale ci nàngam waaye nekkul diine joo xam ne sam xel na mu la ko joxee rek noonu nga koy jëfee déedéet koor kon ñi mu war lislaam da koo rëdd ki njëkk mooy julit la war kon ku dul ab julit moom suñu koor sa yoon nekku ci kon julit daal moom la war bu ñaareel mooy koor ki muy war mooy ki mesure ki kàllafe nag bu ñu ko waxee mooy koo xam ne lislaam togg na ko jëf nga xam ne bu defee tuyaaba ñu bindal ko tuyaaba bu defee bàkkaar ñu bindal ko bàkkaar nga xam ne képp koo xam ne kàllafe na ci lislaam rek moo ki am téeméeri at ci lislaam ñooy moo bu defee lu ñu ko war a bindale bàkkaar ñu bindal ko bu defee lu ñu ko war a bindale tuyaaba ñu bindal ko koor nag kon ki muy war mooy ki mesure googu nag bu dee ci woon al imam Malik bu dee ci wàllu at bu dee góor fukki at ak juróom ñett lay doon bu dee jigéen fukki at ak juróom du tee nag am na ay mandarga yoo xam ne bu ko góor gisee wala ku jigéen ki doonte yeggul ci at yooyu dañuy jàpp ne moom kàllafe na maanaam mesure na lislaam togg na ko jëf lu demee ne karoog poqataan wala gu naq góor a jigéen ñoo ci yemoo bu dee lu demee ne régal jigéen moom moo koy am bu ko amee rek day wane ni mesure na lu demee ni sikkam góor moom moo koy am wala lu demee ni tëdd gént sangu farata war ko yooyu yëpp ay mandarga yi mesure la ku ko ci am ci ñoom ñaar rek c'est boo xam ne lislaam togg na ko jëf lu lislaam digle digal na ko lépp lu lislaam tere nag ko koor nag dafa wuteeg yeneen jaamu yàlla yi ci wàllu mesure ndax bu dee lu demee ni julli dañ ne xale dañoo taam bu amee juróom-ñaari at nga digal ko julli ci yooyu jamono bu beñee nga bañ koo duma bu amee fukki at nag nga digal ko julli bu lànkee nga duma ko duma yoo xam ne du jéggi dayoo waaye nag bu dee koor moom wute na ak julli ci wàllu googu ndax koor moom taamu ñu di ko def ab xale ndax dañuy bañ mu lompoñ ndax jullit bu dëgër moo gënal yàlla jullit bu lompoñ moo tax koor moom liñ ci gën a taamu rek mooy xale balaa koo def mu dem ba dëgër fekkee yeggul ci mesure it mu dem ba dëgër ba mu wóor ñu ni bu wooree du ko wàññi dara waaw waaye duñ bëgg mu ñu ciy forcer ab xale rawante ne di ko ci gàgga goo xam ne dafay jaare bañ ko ndax seytaane léeg-léeg foofu lay jaare doomu aadama léeg-léeg day wax ci Sëriñ Tuubaa am na fu mu koy nettali ni léeg-léeg maanaam ci xiif bi nga xam ne xiif bi nga xam ne waa ahlu suufa dañ koy dund mooy wàllu tasawuf léeg-léeg seytaan fa lay jaar doomu aadama maanaam xiif boobu nga xam ne lu bëree bëri ay njëriñ la léeg-léeg seytaan da lay xiif loo xiif boo xam ne maanaam da nga fay jaar ragal ab xiif da nga fay jaar ragal xiif ba dootoo ko defati kon loolu lañ ciy bañ kon xale yi bu ñu leen forcé dañ leen ko tàmmal ci anam goo xam ne daal gu jaar yoon la bu dee xale bu ndaw mu bëgg di woor bu wooree ba midi wala tisbaar nga gis ne sonn na nga bàyyi ko mu jëfandiku bu ma neen yoonee bu mënee dem ba tàkkusaan di ko def noonu ndànk-ndànk ba këram yi mën a woor te du ko wàññi dara kon koor ki muy war mooy ki mesure beneen bi mooy ki muy war mooy ki ànd ak am xelam képp koo xam ne dafa dofe kooku ba tey koor waru ko
waaye nag dof moom li ci metti ci yoonu imaam Malik moom mooy da koo jàppe rek muy jàngoro muy tawat nga xam ne kii dof ay at moom bu fekkee wérut moom koor wàcce na ko waaw faaw waaye su fekkee wér na moom at yi mu dofe woon yëpp imaam Malik moom day jàpp ne war na ko fay weeri koor yi ko romb yëpp te ngirum imaam Malik moom lañu sukkandikoo ba day koor ki muy war mooy ki ko man waaye ki nga xam da koo tële ba day koo koor wàcce na ko kon ñeent yi daal bu dajee ci nit rek koor war ko muy jullit la mesure na boole ci ànd na ak am xelam teet mën na ko boole ci waaw ñi nga xam ne nag koor wàcc na leen ñu daal ciy ñëw ki ci njëkk mooy ki tawat neew ñu nag tawat joo xam ne bopp buy métti wala biir buy métti rek koor wàcc na déedéet tawat ji day tegu ci yi muy tawat joo xam ne boo wooree mën nga caa jaare ñàkk sa bakkan wala mën nga caa jaare ñàkk njariñul ab cër wala tawat ji boo wooree mën naa yokku wala tawat ji boo wooree mën naa yéex a wér yii façon tawat moom saa bu la dalee benn nga xam ko ci sa bopp wala ku xam wàllu pej muy médecin xamal la ko ni la sa tawat ji kat boo wooree mën naa yéex a wér wala mën naa yokku wala mën nga caa ñàkk njariñal ab cër wala mën nga caa ñàkk sa bakken façon yi moom bu la ko waxee ci tawat rek moom koor wàcc na la waaw su fekkee nag day tawat joo xam ne moom dootoo mën a woorati benn yoon médecin nee na carrément nekkul tawat juy wér kon koor wàcc na la définitivement waaye nag saa bu weeru koor teroo muy ramadan bis bu ne da ngay lele mooy da ngay génnul tool ak mudd daal di koy joxe ba kër ramadan di jeex su fekkee nag day tawat joo xam ne man ñu ngi ciy séentu wér kon moom wax dëgg yàlla saa boo demee ba wér rek war a fay la nga xam ne bor yi nga xam ne moom nga amee woon bu dee lu mat weer nga fay weer su fekkee matul weer it nga fay fan yi nga xam ne moom lay tollool mu foofu tamit bu fekkente nit ki mënu ko nag fekkee am ma ko xamante ni ni mu lay yombee yow am na benn dërëm mënu koo génne ndax dafa ñàkk ba doy na war mooy mudd bi waaw ku ko mënul mooy bu ku ko mënul moom wàcc na la waaw képp koo xam ne dafa tawat joo xam ne mënta woorte benn yoon ba ñu ni saa bu weeru koor teroo fanweeri fan yëpp da ciy génne fan bu ne mudd muy fanweeri mudd bu ko neexee mu génne bis bu ne mudd bu neexee mu bàyyi ba koor gi jeex mu génne loo fanweeri mudd bu ko neexee mu jox ko fanweeri miskin bu ko neexee mu jox ko kenn loolu lépp lislaam nangul na ko waaye nag su fekkee loolu mënu ko loolu moom wàcce na ko ndax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa waaw yàlla tegul benn bakken lu dul la mu attan inna diina yusrun laa yusaadu diina ahadun illaa ghalaba diina ji dafa jàppandi ku ko diisal ku ne rek mu not la waaw kon bokk na ci ngànt yi nga xam ne ku am lislaam teggal na la koor muy tawat jooju comme façon tawat jooju ma la wax beneen bi mooy ku màgget goo xam ne mënta woor kooku dañuy seet am na ñoo xam ne dañuy màgget goo xam ne bu koor tombeeg jamonoy seddaay dinañ mën a woor bu tombeeg jamonoy tàngaay nag duñ mën a woor ñooñu moom koor du leen wàcce définitivement dañ leen naan bu koor tombeeg jamonoy seddaay kon ci yooyu jamono moom bu tombeeg jamonoy tàngaay nga xam ne mën leen a woor moom ci yooyu jamono moom xaareen ba jamonoy seddaay ngeen fay waaw kooku nag buy fay ci jamonoy seddaay bi moom da ciy boole di joxewaale mudd waaw bu fekkee nag màgget moo xam ne moom dafa màgget goo xam ne du jamonoy tàngaay du jamonoy seddaay mënta woor ci jenn jamono kooku moom saa bu wóoru koor teroo fanweeri fan yi bis bu ne day joxe mudd rek ba keroog fanweeri fan yi di jeex bokk na ci ngànt yi nga xam ne ku ko am lislaam teggal na la koor muy tukki alxuraan leeral ko bu wér nga xam ne tawat ak tukki sax moom la alxuraan boole leeral ndoo waaye nag tukki nag du caagee ne kuy tukki rek koor teggeku la tukki lay tax koor wàcc la ca mooy ñett yi daje ci mooy tukki bi mat na 72 kilomètres kon kuy tukki boo xam ne matul 72 kilomètres 72 kilomètres mooy dox wàññi am na sañu koy yóbbu ba 89 kilomètres waaye sëñ Abdourahmane moom day wax ñu jàpp rek li gën a néew muy 72 kilomètres kon kuy tukki boo xam ne mat na 72 kilomètres muy benn ñaareel mooy tukki bi da nga ko tàmbali lu njëkk fajar di fenk maanaam bi ñuy nodd salaatu moom fekk na nga génn sa lépp dëkk nga xam ne boo doon wàññi julli fa ngay tàmbalee wàññi jamono yi nodd salaatu moom fekk na nga yegg foofu loolu mooy ñaareel bi ñetteel mooy naka jëkk nag da ngaa yéene bañ a woor ndax xam nga ne da ngay tukki nga yéene bañ a woor waaw fi mu toll nii boo naroon tukki yéenee woor ba tàmbali tukki bi moom dootoo sañ a génne ci koor gi lu may nag nga dem ba loru goo xam ne moom boo dogulee mën nga caa jaar ñàkk sa bakkan waaw boobaa moom sañ ngaa dog waaye kon tukki daal lay tax lislaam may la nga bañ a woor mooy ñetti daje ci tukki bi mat 72 kilomètres muy doxu wàññi nga tàmbali ko lu jiitu fajar di fenk moom tukki bi te naka jëkk moom da ngaa yéene bañ a woor ñett yi bu ci déggee sañ ngaa bañ a woor waaye nag nga woor moo gën wa an tasuumu xayrun lakum rawante ne jamono ji nga xam ne war waay yomb na mën ngaa tukki barab boo xam ne mat na 100 kilomètres wala mu ëpp ko te doo ci am sax benn coono kon jamono yi moom ruxsa la goo xam ne lislaam may na ko waaye nag nga bàyyi jàppanal gi jël lam la mayut muy koor gi boobaa moo gën bu doon nag ci wàllu julli moom jël ruxsa bi moom mooy gën bu doon ci wàññi julli moom wàññi gi def ñaar rakka moom mooy gën matal gi waaw waaye bu dee ci wàllu koor moom foofu matal gi moom mooy maanaam koor gi mooy gën bañ a koor kon bokk na ci ngànt yi tukki ba tey bokk na ci ngànt yi ëmb ki nga xam dafa ëmb
te ragal ni bu wooree li ci biiram mën naa loru wala médecin yi xamal ka ni kat sa doom ji boo kooree mën na caa jële lor kon kooku lislaam teggal na ko koor gi saa bu demee ba teqali ko ëmbam boobee daal di fay waaye buy fay kese lay def du ci boole léeg-léeg bu dee coon imam Malik bokk na ci ngànt yi kii nàmpal goo xam ne bu wooree meew mi war a nàmpal doom ji mën na ko bañ a am wala meew mi mën naa bañ a mat wala moom yaay ji bu wooree rek du am lu mu nàmpale doom ji ku demee noonu ba tey koor gi wàcce na ko waaye nag saa bu demee ba weesu étape yooyu day fay waaye moom buy fay da ciy boole di lele moom kii nàmpal wute nag ki ëmb kii nàmpal moom buy fay fan bu muy fay bu ne da ciy boole di génn waale mudd moom kii nàmpal kon bokk na ci ba tey ngante yi nga xam ne boo ko amee lislaam teggal na la war muy mbërëk jigéen ji nga xam ne moo amee deret ci mbërëk muy regal kooku ba tey koor wàcce na ko nga xam ne sax bu waroon ba ci digg bëccëg wala ba ci ngoon mu gis regal kooram day daal di yàqu te foofu duñ dafa war a war ma ramadan ba ngay lekk ba ngay naan ah kay saa bu kooram yàqoo ngir dereti mbërëk rek la des ci bis ba mën naa ko di lekk nga naan te xam ne kooram yàqu na liñ ci taamu kay mooy mu nëbbu ko rek ndax war maale ko ramadan waaye ci dëgg-dëgg kooku mën na di lekk ka naan waaw mbërëk moomu nag dañoo bëgg jigéen ji nga xam ne moo ko amee maanaam saa bu demee ba guddi gi mu seetlu boppam ba xam seet na ci wala déet ndax bu ci seetee yooyu jamono war naa julli timis ak geewee te yéenee woor suba bëgg nañ it bu dee jamonoy ramadaan lu njëkk ñu nodd salaatu mu jóg nemmeeku boppam ba xam seet na ci mbërëk wala seetu ci su fekkee seet na ci dara ci mbërëk joojee mu xam ne koor war na ko mu daal di yéene donte sangu xaju fay du wàññi dara su fekkoon sanguwul ba xëy du yàq dara ci kooram waaye yéene ji moom bu ko defulee ba bañ nodd salaatu rek moom jeex na moo tax dañoo bëgg lu jiitu ñu nodd salaatu mu jóg nemmeeku boppam su fekkee seet na rek mën a dugal yéene foofu yéenee woor bokk na ci ngànt yi nga xam ne ku ko am lislaam teggal na la koor muy dereti gësin mooy deret joo xam ne am doom moo ko waral ki saa bu amee doom rek deret joo yi ànd ak doom ji day yàq koor nga xam ne bu demoon ba dog des fukki minutes sax mu am ko kooram daal ne yàqu mu des nag su fekkee dafa am doom ci waxtu woo xam ne amuk doomam jotut kon dañuy seet ba xam li mu am amee na meloo doomu aadama wala déet su fekkee li mu am amee na meloo doomu aadama cër yi mat na kon boobaa dañ koy jàppe comme doom deret jooju di ci génn ñu jàppe ko deret ci gësin daal ne yàq kooram bu dee jamonoy koor su fekkee nag jamono ji mu am doom waxtu woo jotut waaye li mu am amewul meloo doomu aadama maanaam day doom ji matul kon boobaa loolu kenn du ko jàppe deret yi gësin deret yi jàngoro képp lañ koy jàppe du yàq kooram bu fekkoon muy koor mën naa continuer waram te xam ne du ci yàq dara beneen bi ci tege mooy ngante yi nga xam ne ku am lislaam tegal na la koor mooy ku dofe képp koo xam ne dafa dof kooku ba tey lislaam tegal na ko koor ba kër muy wér saa bu demee ba wér nag war a daal di tàmbaliwaat fay weer yi nga xam ne moom la weesu woon bu dee wàllu xëm ak crise ak yooyu moom nañ ci ñëw ci kanam insha allah macha allah jërëjëf Seydina Ibrahim mu am solo lool nga xamante ni nga ko faram-fàccee kon leer na xam nga daf ci am ay sew-sew sax yoo xamante ni yaa ngi koy ci expliqué te ñu bëree bëri duñ ko xamee noonu fi mu nekk nii lu jëm ci wàllu tukki ñetti charte yooyu nga wax nga xamante ne nii da ngay def distance 70 kilomètres tey tamit da ngay yéene maanaam lu jiitu fajar gi xamante ni yéene li nga xamante ni moom mooy koor gi bañ a woor nga xamante ni fekkonte ne yéene woon nga faaw da nga koy matal di ko ñetteel moom mooy tàmbali tukki laa daa fajar di fenk ak mot 72 kilomètres moom mot 72 kilomètres ak yéene bañ a woor waaw yéene bañ a woor nga xamante ne loolu lu ci am solo la waaye nag ni nga ko leer na mu am lu am solo la wax suñu tukki yi léegi dafa wute yu njëkk yi ak bu njëkk ba da nga daan war daaba benn nga war kii fas wala nga war giléem wala nga war benn kenn wala sax nga dox ak sa tànk waaye léegi oto yi ngay war léegi nga dugg ci oto boobu da nga koy climatiser sax nga xamante ni li muy daw day gaaw mën nga daw kilomètres yu bari sax waaye booy egsi sax daf lay yéem loolu nag bu dee ci biir weeru koor da ngay daal nga woor moo gën xam nga ni nga aay bi nga wax lu am solo bu dee nag ci julli moom dañuy bëgg nga bañ a matal nga xamante ni bu mu ëppee 72 kilomètres yi rek nga def ñaar rakk ci yi nga xamante ni ñeenti rakk la waaye nag nga wax tam lu am solo ci ñi nga xamante ni dañoo am ngànt ba pare mën a joxe mudd moom ñu def ndax kii bi njëkkalante la rek ci aw yiw waaye nag ku ko mënul nag moom yëf yi teggeeku na la bu ko defee ñëw nga tam ci ko xamante ni dafa nitoo diku waaye bu fekkente ni moom feebar la nga xamante ni nuñ ko fajee mu dellu siwaat ci sagom
kooku moom la wees woon yëpp da koy woor waaye koo xamante ne moo dëgg yàlla yàlla dafa def mais kooku moom dëkk ku dem tam ba jeex a cheikhul fani wala al ajuzu faniya moom wax nga lu am solo fekk jamonoy sedd ndax li ko waral mooy mën ngaa bañ a xiif mën ngaa bañ a mar mooy jamono yi ñu ne buñ nee la sax doog jot na boo xoolee sa bopp doo xiif doo mar bu dee tàngoor na day metti li nga xamante ne day nekk nag ca région yi mag fii may waxee yow wuute na ak capitale bi ba tey am na tàngoor bu fa ne xamante ne daal moom ku ne xam nga sa bopp al insaanu ala nafsi basira soo ko gisee ni mën naa woor mu woor bu dul ki léegi mu amal leen lu am solo balaa ñu ñëw ci yeneen tomb yi moo di ñi nga xamante ne dañuy liggéey bu metti xam at mu ne ma wax ko fii ñu démarré dafa am bis ma am yu ma doon def ci kër gi ci at yële yendu ca ba waaye koor googu moom koor gu méttee noonu mosuma ko gis ma ne kon ndekete ñuy liggéey ñi lay méttee maanaam yéen ko tu kii saako yi ak ñi nga xamante ni ak ñi nga xamante ni nii dañuy tabax ak daal ñoom dañuy liggéey daal liggéeyu doole loolu moom lan nga leen di wax waaw jërëjëf ndax lislaam moom bàyyiwul dara ndax liggéey moom yonent bi day wax man talaba rizqa ala ma yusannu huwa fi jihaadin maanaam kuy sàkku wërsëg ci kaw nañ ko yoonale yaa ngi ci jihaad kon liggéey demee noonu ku ci nekk rek ngir sa njaboot moom xamal ne yaa ngi ci jihaad rawante ne su fekkee li ngay liggéey ci ngay suturloo ci ngay dépassé woo ci ngay def xaq yi nga xam ne moom lislaam moo la ko togg bu wér-wér waaye nag du tax ñun la liggéey ngànt la rek loo xam ne boo ci duggee sañ ngaa bañ a war déedéet waaye dañ lay wax ni liggéey moom bu taree ba yegg ci tar goo xam ne moom boo dogulee man nga caa faatu wala nga ñàkk ci njariñal ab cër yu demee noonu moom day war sax nga dog koor gi maa day war farata lay doon nga dog koor gi am ni mu doonoon farata ci yow nga woor waaw farata lay yow nga dog koor gi su fekkee nag suñu borom dénk na la kàttan goo xam ne liggéey mën koo def ni mu ware te loolu du la ci dal doo ci faatu doo ci ñàkk njariñal ab cër doo ci loru gu demee noonu kon boobaa moom léegi gën mooy continuer war gi incha allah rabbi leer na am na tam ñaar yu ñu bëgg rek nga am loo ci leeral mooy ci tukki bi nga waxoon xam nga fekkente ne tukki bi moom dafa doon tukki bi wax dëgg yàlla tukki la rek mar deta sax mu doon tukki bi moom wër na la mooy yàlla ngay defi loolu tam mat naa leeral waaw ko ci seete yoon loolu nag maanaam gépp jàppandal goo xam ne l'islam kii tukki rek la ko may jàppandal googu lay tax mu may la ko mooy tukki ba nga doon tukki bi mooy yàlla daa am benn takk-takk gépp jàppandal goo xam ne nag lislaam may na ko doonte kii tukkiwul la kii tukki doonte day tukki bi mooy yàlla jàppandal googu lislaam da koy may nit ki bu dee ci wàllu dàll dañ ni maanaam boo doon jàpp boo yoree ay dalli bot am sart yu ciy daje muy dàll woo xam ne der la dañ koo ñaw te deru laab la te dem na ba ëmb du jori yem ci sa tànk nga xam ne xatu ca lool dangu ca lool juróomi sart yooyu moo day ci dàll wi nit ki sol ko ci laab ga doon laabu ndox laab ga dem ba mat sëg mu soog ko sol te jamono yi koy sol fekk mu sañ ko sol nga xam ne nekkul di armal aj mbaa umra sart yooyu ñu ni bu ci dajee buy jàpp du jar muy simi dàll yi mën naa jàppale ci kaw dàll yi nga xam ne jàppale la goo xam ne lislaam may na kii tukkiwul ki nekk ab dëkkam sart yooyu bu dajee ci aw dàllam sañ na koo sol ñu ni nag kii tukki doonte tukki ba day tukki mooy yàlla jàppatal googu du tee lislaam da koy may maanaam ba man dàll yoo xam ne sart yooyu day na ci ba tey lislaam da koy may ñun nag gépp jàppandal goo xam ne lislaam kii tukki rek la ko may ni ki wàññi julli day jàppandal goo xam ne lislaam kii tukki rek la ko may kon jàppandal gu demee noonu lay tax lislaam may la ko mooy tukki ba nga doon tukki mooy yàlla waaye su fekkee tukki mooy yàlla rek jàppandal googu moom doo ci bokk ba tey wàllu koor même àtte lay doon ndax lay tax lislaam boo nekkee sa dëkk wér amoo benn ngànt lislaam da lay teg koor gi kon gis nga ni tukki bi kese moo tax lislaam teggal la koor gi waaye sa dëkk moom amul fenn fu mu la koy teggi la bu dul tawat mbaa leneen kon ginnaaw ngànt loo xam ne lislaam tukki bi rek moo tax may la ko kon day aajoo tukki ba nga doon tukki bi mooy yàlla waaye su fekkee tukki ba mooy yàlla ngànt jàppandal googu lislaam da la ko may moom faaw da ngay woor ak lu métti métti macha allah mu leer na loolu dafa mat a leer na am na ko toog koo xamante ni mi ngi dund lu demee noonu waaye mu amaat lu am solo loo xamante ni balaa ñoo dem ci farata yi ak sunna yi nga am loo ci leeral la sax ci ay jamono am na benn chaîne télévision boo xam ne daan na ci waxtaan mooy ñi nga xamante ni dañuy def football nii wala ñuy def beneen xeetu sport ci diggu bëccëgu weeru koor léegi loolu dem am lu mu leen yóbbee ba ñuy dog seen koor loolu yow lan nga ciy wax jërëjëf sëñ Jiili muy lu am solo lu mat a bàyyi xel ndax bokkul ci ngànte yi nga xam ne war naa tax nit ki sañ a dog kooram muy football maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahumaa laa'ibiin xam nga arab sax ñoom jour laayib lañ koy wax laayib lañ koy wax bu wér-wér kay maanaam suñu borom nee na maa bind asamaan ak suuf
waaye seen diggante moom xajal ma ci am po kon football moom nekkul liggéey boo xam ne carrément dañ naan bu nee ba metti ma sañ ngaa dog sa koor déedéet football moom boo fekkee mën nga ko moom bay football ak moom faaw da ngay woor rek su fekkee mënoo ko nga ñukku fële football bi te continuer sa koor waaye doo sañe bàyyi koor gi di jàpp football ma dañu am ñoom dañuy dem di ñu jël leen ci ay club fay leen ci xaalis bari te ñoom ñu koy borom club yooyu xamuñu lislaam ñoom xamuñu ramadan xamuñu ñoom daal bu ñu waree football rek dañ koy def xam nga moo tax leeral yi am ci solo moo tax benn waaye rek doon na ma laaj démb ñu ma day liggéey ci barab benn entreprise ci réew yi tubaab yi mu ma dem ba ajjuma di bëgg a jot julli ji juma nee na patron bi ànd ak moom ni ko nañ dem liggéey mu ne ma nag ba xam dafa war a topp patron bi wala nu mu war a def man nga ma dafa bokk ci ak doyadi rek ngay liggéey ci barab boo xam ne laataa ngay tàmbal liggéey bi maa leer loo leen nekk ci yow xamal leen ne carrément man kat ab julit laa te daam lu ma lislaam togg te bu jotee faaw ma def ko leer leen di aju ci yow buñ ci ànd ak yow nga soobu liggéey bi su fekkee dañ la ko beñal nga xam ni yàlla jeexul dem seeti ji feneen ndax loolu du ngànt man ko lislaam nag bëgg na loolu mu daara mooy ànd ak nit ki ci la ko neex te fekk loolu naqarewul yàlla nga xam ne sibuñu ko araamaluñu ko li ñuy beñ ci ab jullit nag te mu bëri loolu mooy mu daaxana mooy di ànd ak nit ci loo xam ne da koo neex te fekk loolu naqar yàlla laa taatan lil maxluuq fi ma'siyatil xaaliq yëpp dafa bëri ci doomu aadama yi maa dañuy am kersa ba ànd ak nit ci loo xam ne wóor na leen neexul yàlla waaye seen kersa moo leen cay bàyyi loolu nag du kersa loolu du kersa de mu daaxana la maanaam ak woyof diine la woyof diine dëgg la kon maanaam julit warta ànd ak keneen ci loo xam ne neexut yàlla liggéey bu mënti doon ci réewi tubaab yi bu jaree ngay sànq sa waxtu julli mbaa nangam rek xamal liggéey boobu jaratu ko waxtu julli moom liggéey bay tax mu doon gànt ba doo ko sañ a dagg mooy ñi nga xam ne ci misaal dañoo nekk ci hôpital di opéré tiim ay malade yoo xam ne bu ñu leen fa bàyyee mën nañoo ñàkk seen bakken waaw yooyu jamono moom loola ngànt la sañ nañoo continuer wéyal loola ba noppi ca soo ko dem fay seen julli waaye liggéey yii moom bu mu ci manti doon du ngànt loo xam ne war naa dox diggante nit ki ak julli ndax julli moom moo gën a màgg ci lislaam boo weesoo ñaari bari seere yi te ko taxawal nga diine ku ko màbb nga diine kon mat naa fonk lool incha allah nga xamante ni kon leer nañ xam nga loolu dugg na sa ku yore oto nga xamante ni di sauver ku ko faatu comme sayaratul isaaf yooyu ambulance yi yooyu moom même bu julli jotee yow nga wéy rek ndax loolu ndax sauver bakkan boo paree nag soo diggee nga xamante ne daal moom macha allah ni nga ci tontu nii moom am ma solo lool yu bari la waaye liñ ci jot a wax rek loolu dana baax bu defee na ñu ñëwaat nag ci lu am solo muy nag faratay julli maanaam faratay koor ak sunna yi mën nga ko boolee tam ndax na waxtu yi suñu sakkanal ko soo di ñëw ci yeneen tomb bi incha allah jërëjëf Seydina Djily ndax jaamu yàlla gu mu mënti doon day aajoo nga ràññee farata yi ràññee sunna yi ndax farata moom mooy loo xam ne boo ko bàyyee te tey ko mbaa nga bàyyi ko ngir ak ñàkk xam loolu day daal di yàqu kon nag mat naa xam bu baax a baax koor moom ñaari farata képp la am ëpp ko yéesu ko mu yéene ak téye sa bopp ci lépp loo xam ne day dog koor ci jamono ji ñuy noddu salaatu ba kër jant bi di sox ñaari farata yooyu la am waaye nag day aajoo forom fàcce leeral ko farata bi njëkk moom mooy yéene jaamu yàlla yi ak yi nga xam ne du ay jaamu yàlla yéene moom moo leen teqale moom moo leen di wutale kon yéene moom dafa am solo lool ci ak jaamu yàlla yéene moom nag ci wàllu koor moom ñett yi moo ciy dajee moom yéene mu soog a baax nga xam ne da nga koy ràññetle bu dee ramadan nga ne ramadan bu dee kooru gàtt nga ni kooru gàtt nga danga ciy dogu amul déngi-déng yéene yi déngi-déngi baaxul ñoo am ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru baraxlu xamuñu ba xam weer yu feeñ wala feeñut nga ne damay yéenee woor bu fekkee feeñoon na ma def ko muy sama ramadan su fekkee feeñul ma def ko muy sama gàtt nga boo ko yéene ji demee noonu de boo xëyee woor mu doon ramadan it du tax nga am tuyaabee ramadan faaw da ngay fay bis boobu ndax yéene ji da nga caa doguwut moo tax kon yéene faaw da nga ciy dogu yow mu sakki waaw ku ko woor doo am koor ñetteel bi ci yéene mooy yéene ji faaw da nga koy fanaanoo bu ñu nee fanaanoo néew ñu faaw bala nga tëdd da nga yéene déedéet dañuy fanaanoo gi dañ ciy jublu rek mu jiitu fenku fajar maanaam li tàmbalee fi yent bi soxee daal ba kere ñu noddu salaatu diggante boobu mooy waxtu yéene foofu yéene rek mu daal di baax waaye boo sàgganee bañ noddu salaat te fekkul nga yéene bis boobu moom mënatoo ko woor du tee nag bu dee ramadan nga bañ a lekk bañ a naan ngir wormaale ko ramadan waaye bis boobu moom faaw da nga koy fay ndax waxtu yéene moo la raw te yéene day farata gépp koor goo xam ne nag dañ ko war a toftale ni ki kooru ramadan wala kooru kafaara nga xam ne ñaari weer da nga ko war a toftale wala koor goo xam ne da nga ko nisiral yàlla ay fan yoo xam ne da nga ko war a toftale gépp koor gu demee noonu rek boo ci yéenee génn yéene daal ne baax kon kooru ramadan buñ nee weeru feeñ na boo nee ci sam xel yéene na maa woor weeru koor yëpp rek daal nooy day sëkk du jar bis bu set ngay yeesal yéene waaye nag li fa mat a xam mooy lu may dangaa dem ba am gànt
saa boo demee ba am ngànt loo xam ne lislaam teggal na la koor dañuy seet ñaari façon ngànt moo am na ñoo xam ne dañuy am ngànt loo xam ne moom force dañuy ñàkk bañ a woor comme jigéen ji di gis dereti mbërëg wala dereti gësin moom lislaam da koo teggal koor gi te faaw day jël ngànt lool maa sañ ta woor bu wooree sax muy lu xaraam kooku moom bu demee ba set ci deret jooju faaw day yeesalaat yéeneem day waat ci am xelam yéene maa mottali li des ci ramadaan ba dee bu dee ki nga xam ne yàlla bindoo ko deret comme góor waaye dafa tawat yoo xam ne lislaam teggal na ko koor dañuy seet ñaari moo ci am benn mu jël ngàntali bañ a woor wala mu forcé boppam di woor ñaari bu mu ci am na nu muy demee su fekkee dafa jël ngàntali bañ a woor kon moo jigéen ji gisoon deret ba set ci ñooyee moo bu demee ba ngàntali jeex waxaatee ci xelam yéene na maa mottali li des ci ramadaan ba tey génn yéene jooju daal nay doy mu des nag ki nga xam ne dem na ba tawat yoo xam ne lislaam teggal na ko woor waaye ak jomam mu ni day woor ak xam nga ne li ne ci ramadaan tax mu ni day woor kon kooku ginnaaw lislaam may nag ngànt loo xam ne teggal na ko woor waaye moom jëlul ngàntal day woor kon fan yi nga xam ne ci la amee tawat jooju faaw fan bu ne day yeesal yéene fan bu ne day yeesal yéene boppam maa di koy yéene boppam jour bu ne bu dee nag ba mu wóor ko ne tawat ji wér na kon la des moom bu yéene waatee jënd yéene rek mu daal di baax loolu moom moo mat a xam ci wàllu yéene beneen bi ci tege muy ci farata yi mooy bàyyi lépp luy dokkoor mooy faratam ñaareel bi yii dokkoor nag xaw naa sakkan ba ci njëkk te nit ñi gën ko miin mooy lekk wala naan bu mu ci manti doon day dokkoor bu dee nag xeetu naan wala muy xeetu lekk goo xam ne day ruy ni ko lu demee ni soow wala sombeeg mu xam sax yu demee noonu lekk guy ruy moom saa bu demee ba yegg ci buli gi rek moom day daal di yàq kooram nga xam ne sax duñ sarta muy dem ba ci mbàq gi moo xam nag dafa jaar ci bakkan bi wala mu jaar ci nopp yi wala mu jaar ci gémmiñ gi fu mu ci manti doon bu yeggee ba ci buli gi rek day daal di yàq kooram bu doon nag lu dëgër ni ki per wala xaalis ak yu demee noonu loola moom bu demoon ba yegg ci buleem mu fexe ba yàbbiwaat ko du yàq kooram waaye nag la muy doon lu dëgër moom bu sàgganee ba mu yegg ci mbàq gi day daal di yàq kooram kon loolu na ciy bàyyi xel beneen bi nga xam ne day yàq koor ñu ngi nekk ci yàq koor mooy suuroo lu demee ni cuuraay su fekkee daf ko suuroo waa loolu day yàq kooram bare na xamuñu ndax bu yàgguloo rek gis naa ñoo xamante ne ko def ci seen saal ba ba mu kéemaan lay doon moo tax koor moom li gën rek mooy bëccëgu koor nga bañ ko cee taal waaw su fekkee nag da ngaa romb barab boo xam da koo am wala nga jaar foo xam da koo am moom waaw du wàññi dara waaye nag su fekkee da nga ko suuroo moom day yàq koor ba ci li ñuy tuddee coolool mooy booy togg saxaar si nga xam ne mooy bàyyi ko ci ñam wi saxaar soosu ba tey boo ko suuroo moom dañ koy jàpp ni lekk ba tey loolu day daal di yàq kooram ci koo xam ne moo ko tey waaye su fekkoon day togg saxaar di ko dugg moom lu mu bari du wàññi dara ci kooram ki ko suuroo rek lay yàq kooram te muy saxaar soo nga xam ne mooy bàyyi ko ci biir ñam wi bokk na ci tux dafa bokk ci yàq koor te moom tux sax ma profité moom dafa bëri ay lor lool mata wattandiku ñu bëri di laaj ba xam araam naag sib nañu ko nangam waaye dafa am benn naaru gànnaar bu mos a ñëw ci sëñ bi daal di ko génne gënnam ak pon tàmbalee tux daal di ne sëñ bi waaw lii moom loo ci xam wuute yi da cee bëri de ci ñi koy daganal ak ñi koy sib ak ñi koy araamal sëñ bi ni ko gannaaw wuute yi bëri na ci de kon xanaa de lu lënt la mu ne ko waaw lu lënt la de moo tax ma di la ko laaj sëñ bi ni ko xanaa yëroo lax der yi mu ne araam na ci mukallaf muy song men mbir te xamu ci la ciy àttab sariya bi mu ko waxee rek wax jooju dafa tuuse naar bi ba mu jël gënn ga ak pon baak yëpp daal di gas suul daal di jébal nag ci sëñ bi waaw te wàllu tuxu lee wane ne dafa araam rek mooy alxuraan la mu ne walaa tulquu bi aydiikum ilaa tahluka maanaam bu leen jël seen loxo di ko dugal ci loo xam ne da leen alak te at mu ne ñi tuxu di rey daanaka amul leen luy reyee noonu beneen bi ci gën a garaaw nag muy wàllu tuxu googu mooy ci weeru koor moom ñëpp ci lañ war a profité maanaam ku ndax jamonoy weeru koor ni nga koy bàyyee ndànk-ndànk ba ci gis ñoo ko def boo ci gënee góorgóorlu rek day dem ba daal denc ci yow tux li tax mu danger te doy waar mooy ki koy def bu demee ba toll ci sukuraat maanaam saxaar si mu doon tuxee day jaar fu ne ci pax yi di génn di jaar ci bakkan beeg buntu suuf beeg fu ne di fa génn nga xam ne néeg bi muy sukuraate daanaka kenn du fa mën a jege ngir di ko jàngal yaasin mbaa di ko sa laa ilaaha illallaah wala di ko ñaanal ndax xeeñ gi muy xeeñ beneen biit mooy bu demee ba faatu yaram wi day mel lu niin maanaam di siit mel ni ndox mu niin muy génne ci paxi bakka nekk ci gémmi ngeeg fu ne nga xam ne ki koy sang su fekkee du mbokkam dëgg li ci ëpp da koy seexlu na mu ko war a sange mën naa des te loolu lépp dara yóbbu na ko lu may tux kon tux lu bon a bon la lu mat a moytu la waaw ay cancer waaw ak xol bi muy ñuulal ak ni mu lay gaaw a faati waaw kay bari na ay lor kon tux moomu
day yàq koor. beneen bi nga xam ne day yàq koor mooy li ñuy tuddee booloo. mooy jote góor ak jigéen. maanaam ku góor ki saa bu jëlee awraam dugal ci awree keneen wala leneen rek moom koram daal di yàqu. moo xam loolu day jigéen wala sax loolu day góor ni moom ni ki buntu suuf bu góor wala loolu di baaxima saa bu jëlee awraam dugal ci awree keneen rek donte dara génnut moom koram day daal di yàqu. kon loolu bokk na ci li yàq koor. bokk na ci li yàq koor weccu. weccu moom dafa bëri ay teqale. mooy su fekkee moom moo luuju daal di weccu kooku moom koram yàqu na ba noppi dañ koy alamaan boole ci. su fekkee nag day weccu moo xam ne tawat moo ko waral te wan naatu ci dara kooku jéggal nañ ko du yàq dara ci koram. waaye la muy doon tawat su fekkee da caa wan naat dara loo xam ne mënoon na koo yàbbi te loolu ñëw na ba ci gémmiñam mu wan naat ko kon kooku fay da ko ci daal di war. su fekkee nag wan naat na ci loo xam ne mënu ko woon a yàbbi wan naat rek la ko mënoon a def ndax dafa ñëw ba ci buli gi delluwaat te tawat moo ko waral ba tey jéggal nañ ko waaw kon loolu dafa mat a bàyyi xel. beneen bi ci topp mooy masiyu. masiyu bokk na ci li yàq koor. masiyu ndox mu weex lay doon moo xam du far. su fekkee góor ki day xalaat lu aju ci jote góor ak jigéen wala muy xool jigéen xool bu yàgg wala muy jonjoog jigéen ci wàllu yaram ba sàkkaraam jóg ndox mu weex moom te ñàkk far mën naa génn ci moom. loolu day yàq koor moom nag du waral sangu farata benn yoon. moom ku mu génn ci moom rek dañ koy digal sàkkaraam fi mu tàmbalee ba fi mu yem mu raxas ko ak feneen fu mu taq ci yaram yi waaye du waral sangu farata. wute nag mëniyu mëniyu moom it day yàq koor. mëniyu moom ndox mu weex lay doon moo xam day far amee xeetu nen nga xam ne buy génn day jiñu doomu aadama dana yëg ne am na luy bëgg génne ci moom. loolu mooy mëniyu moom day yàq koor ba noppi di waral alamaan boole ci muy kafaara. su fekkee day jonjoog jigéen ci wàllu yaram wala muy xool jigéen xool bu yàgg wala muy def lu ñu tuddee masturbation yii lu mu ci def ci ak teef ba mën nii génne day fay ba noppi ñu alamaan ko. su fekkoon nag moom bu daan xool jigéen day waral sangu farata it. su fekkoon moom nag bu daan xool jigéen xool bu yàgg wala muy jonjoog jigéen ci wàllu yaram wala muy xalaat moom bu ko daan def dara daawul génne ci moom maanaam mën ñu daawul génne ci moom bi yoon nag la ko def rek mu bett ko mën nii génn nga xam ne bu muy première fois am kon boobaa moom faaw day fay waaye alamaan bi moom dañ koy teggil maanaam kenn du ko teg kafaara bi kon balaa ñu ko teg kafaara rek mu xam ne nangam lii bu ko daan def mën nii day génn mu tey ko teyaatoo ko daal di koy def waaw day fay ba noppi kafaara war ko ci maanaam am alamaan bu ñu koy teg woor ñaari weer wala goreel jàmm moom ontul wala leel 60 miskin ku ne mu jox ko lu ko mën a suur muy mudd. bokk na ci li yàq koor muy samp biteel ki woor saa bi ñu ko defalee prévision muy sampal ko biteel rek kooram day daal yàqu ndax loolu charia da koy jàppee lekk dafa remplace lekk kon loolu bokk na ci li yàq koor. bokk na ci li nga xam ne day yàq koor xëm wala këriis wala daanu li ñuy tuddee say yii moom su fekkee jamono ji mu koy def dafa fekk ñuy noddu salaatu nga xam ne jamono ji muy tàmbali koor gi fekkul mu ànd ak sagom kon bis boobu moom mënatu koo woor bis boobu moom ginnaaw bi muy dugg ci koor gi àndul ak sagom rek bis boobu moom faaw day yàqu faaw mu war ko fay ndax koor dañuy sart jamono ji ngay tàbbi koor gi nga ànd ak sa sago xanaa su fekkee àndul ak sago moom muy loo xam ne nelaw moo la ko teg waaye su fekkee jamono ji noddu salaat dafa fekk muy xëm wala muy kiris mbaa muy daanu ay say kon bis boobu moom faaw da koy fay mu des nag su fekkee jamono ji noddu salaatu ànd na ak sagoom waaye nag gannaaw gi la ko xëm jooju dikkal wala crise googu wala seey googu kon nañuy seet su fekkee la gën a néew ci bis ba rek la ko dal kon boobaa kooram baax na bis boobu dara sikku ca du ko fay su fekkee nag xëm ji mbaa crise ji mbaa seey gi lépp ci bis ba noonu la koy def mbaa lépp bis ba noonu la koy def kon ba tey bis boobu faaw mu war koo fay loolu moo nekk ci xam wala crise bokk na ci li yàq koor bàyyi yéene wëcc yéene ñu naan maa waxoon waxeet yéene ba noppi daal ci génnaat ci ba set loolu ba tey day yàq koor waaye moom sax day waral alamaan boole ci waaw am na ci yoo xam ne nag muy li ñu tuddee tawilul ba'id ak tawilul xarib maanaam dog goo xam ne nit ki da koo sukkandikoo fu dëgër ba tax koo dog yooyu jamono kenn du ko ci teg alamaan fay rek moo ko ciy war wala dog goo xam ne nit ki fa mu sukkandikoo ba tax koo dog ak ñime yàlla ci ñime yàlla rek la ko teg waaye taxul mu dëgër waaye day fay ba noppi ñu alamaan ko ñun di ci ay misaal ni ki bu dee wa tawilul xarib mooy koo xam ne dafa juum ba dog dafa fàtte ba dog ñu la da ngay war maa ramadan li des nga bañ a lekk bañ a naan bu ramadan weesoo nga fay bis boobu mu jàpp ne nag moom boo xisee ba juum ba dog rek li des ci bis moom mën ngaa continuer di lekk ka naan mu continuer di lekk ka naan kooku ba tey day fay rek waaye kenn du ko ci teg alamaan ba tey ki nga xam ne dafa amee janaba ci guddi gi maanaam joteeg soxnaam sanguut ba xëy jàpp ne moom ginnaaw dafa joteeg soxnaam ba xëy sanguut rek bu wooree du baax wala jigéen joo xam ne dafa amoon dereti mbërëg laab ci guddi gi sanguwul ba xëy mu jàpp ne ginnaaw moom sanguwul ba xëy rek moom bu wooree du baax mu daal di bañ a woor
kooku ba tey fay rek moo ko ciy war waaye kenn du ko ci alamaan ba tey bokk na ci ki nga xam ne jamono ji muy xëdd da fekk ñuy soo ko tàmbalee nodd salaatu allahu akbar ci la arrêté waaye mu jàpp ne ginnaaw nodd dañu salaatu fekk mu ngi xëdd rek bu wooree koor googu du baax ba tax koo ñàkk woor ba tey kooku day fay rek waaye kenn du ko alamaan bu dee nag tëwil bayet muy li nga xam ne boo ko defee doon daam ci lu sukkandikoo du tee da ngay fay ba noppi lislaam teg la alamaan mooy kafaara war la ci mooy koo xam ne moom kese moo gis weer wi séentu na weer wi moom ba teg ci bëtam waaye amul kenn ku ko ci wéttali mu wax ko nit ñi moom duñu woor ndax lay tax lislaam woorloo leen mooy lu mu néew ñaar gis ko te moom kese moo ko gis mu ne nag ginnaaw man wax naa ko mbooloo mi nanguñu ko kenn woorut kon man du ma woor loolu bu ko taxee bañ a woor kon boo kooku day fay ba noppi ñu alamaan ko ndax ñaar mën nañoo bokk nit kii lislaam woorloo kii lislaam du ko woorloo bokk na ci tawil bayet comme jigéen joo xam ne dafa baaxoo gis deret nga xam ne saa bu ñu yeggee ci weer wi le 3 moom xam na ni moom day gis deret régal mu ni kon di le 3 bi ci la war a gis deret régal kon du jar ma koy woor nga xam ne naka jëkk dafa préparé bañ a woor ndax jàpp na ni moom le 3 bu ci yeggee day gis deret régal ku demee noonu de bu ñu yeggee ci le 3 bi mu gis deret régal ji comme na mu ko foogee woon du tee day fay ba noppi ñu alamaan ko rawatina kon su fekkee gisul deret régal ci wala koo xam ne am na façon tawat ju koy daaneel ni ki xëm wala façon këris bu koy daaneel moo xam ne bis bi mu koy faral di daaneel mu ni nag bis nangam ci la ma sama tawat ji daaneel kon bis boobu du ma ko woor nga xam dafa yéene bañ a woor kon bu ñu yeggee ci bis ba tawat ji daaneel ko comme na mu ko fooge woon du tee day fay ba noppi ñu alamaan ko rawatina kon bu fekkee nag gisul tawat jooju ok macha allah ñëw ci sunna yoon waaw bu ko defee noonu foofu nga toll mu am solo lool xam ne waxtu wi sax li ci des dafa bareetul waaye ni nga ko faram fàccee dafa am solo lool xam nga ni xóot-xóot yi nii da ci baax moo tax am jàngale am yow jàngalekat nga moo tax maanaam doo bàyyi dara ndax am na koo xamante ne nii da nga def waxtaan ba pare muy laajaat li ko waral mooy dañoo duggul ci xóot-xóot yi te xóot-xóot yi moom dafa am solo comme télévision la ak tam di dugg réseaux sociaux yi saa su ne nit ki mën na koy delloo si di ci jàngaat di xool moo tax moom ni nga koy def bañ cee tàyyi ci dara loolu dafa doon lu am solo kon daal muftiraat yi moom mi ngi noonu li nga xamante ni moom mooy yàq koor xamante ni faram-fànce ko mu bari loolu mais am benn rek buñ ci bëggoon dolli rek wala ñaar mooy ki nga xamante ni moom dafa jékki-jékki def li ñuy tuddee murtad maanaam daal nekk jullit ba yàgg ci biir weeru koor gi rek mu ne man nekkatuma jullit lan mooy àtte waaw képp koo xam ne nag dafa murtad moom bu fekkoon muy kooram yàqu ne ci sens yi maanaam boo génne ci islam rek ndax wax naa la bokk noonu ci sarte yi maa nga doon jullit ba ci murtad moom saa boo ko defee rek bu la fekkoon ngay koor yàqu na bu la fekkoon julleeg lu mu la mënoon a fekk moom da koy daal di yàq waaw diine ji moom c'est lépp yàqu na waaw murtad moom saa boo ko defee rek lépp loo jotoon def moom ñàkk nga ko moom waaw te bu doon l'islam day doxal ay atteem du ñu la ci bàyyi l'islam moom dugg gi du ñu ci forcé kenn waaye nag génn gi moom duñ ko nangu moom ko demee noonu moom l'islam da ngay tuubloo diirum ñetti fan tuubee baax na bu tuubul ba ñetti fan yi mat ñu rey ko rey bi yéeféer macha allah benn biir ñu ñëw ci sunna yi mooy koo xamante ne dañ koo gax maanaam daal forcé ko dog wala ñu naan loo ko wala ñu sëyloo ko waaw képp koo xam ne nag dañ koo forcé dog muy forcé koo xam ne bu dogalee mën nañoo rey bakkanam mën nañ koo rey wala ñu def ko lu méttee métti wala ñu nangu léppi àllam maa def ko daal loo xam ne du ko àttan kooku moom sañ naa dog te dog googu moom du ci am benn bàkkaar waaw du tee nag bu demee ba weesu moom mu fay waaye fay benn bis rek waaye dog gi moom du ci am benn bàkkaar waaw lépp loo xam ne daal dañ ko forcé doomu aadama bu ko defee loolu du ci am benn bàkkaar loo xam ne jumte moo tax nga def ko wala fàtte mbaa loo xam ne dañu la caa forcé ñii moom suñu borom di leen topp ci loolu macha allah nga xam ne kon noonu ko waxee noonu rek la demee wa ma sukrihu alayhi boobu yonte waxoon lépp loo xam dañ la cee gax waaw forcé la ci moom xalima gi du la ci bindal bàkkaar waaw léegi kon ñu ñëw ci sunna yi xam naa moom dañ koy tënk rek ndax fi mu nekk nii 5 minutes moo ñu dese moo tafaraat yi ñu jéggale kon ñu ñëw ci sunna yi rek tënku ak yi nga xam dañ ko jéggale ci ramadaan xa day bari yoo xam ne nit ñi dañuy jàpp ni dana yàq koor fekk du ko yàq kon sunna yi moom ñett rek la bi njëkk mooy gaaw a dog yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sama xeet duñ deñ di nekk ci aw yiw li fekk ñu ngay gaawee dog nga xam ne yonent bi musta julli timis lu may dafa dog ba noppi waaw wàcci mu siyaam ila layli googu nga xam ne gars yi dañ koy tawil jàpp ne mooy koor bu guddi waaye alxuraan moom xadis yonent bi moom moo ko firi ba ci coranique yi ñi nga xam ne moom dañ naan ci alxuraan képp lañu sukkandikoo waaw xadis ñu jël teg fee ñooñu alxuraan lañu njëkk weddi ndax sukkandikoo ñu alxuraan fekkoon nañoo sukkandikoo alxuraan lan la alxuraan wax maa yantiqu anil hawaa
kii kat du waxee ci bànneexu bakkanam in huwa illa wahyu yuha lu mu wax rek man yàlla maa ko wax loo ba noppi nga ne li mu wax da nga koy tege fële faxuzuuhu waaw wa ma nahaakum anhu fantahu ba noppi nga ne li mu wax moom da nga koy tege ne kon kay alxuraan nga njëkk weddi kon ci weddi benn aaya te tay ko waaw weddi ko kaamil bi wallaay wallaay xadis tamit noonu moo tax dafa bokk ci sunna yi gaawee dog te sunna moom dana bëri lool tuyaaba ci jëf ji yonent bi sax nee na woon képp koo xam ne xeeme moo sama sunna maanaam bokkoo ci man kon loolu dafa mat a bàyyi xel ak loo yàkkamtee julli balaa nga julli na nga mos dara bu dee benn tàndarma baax na bu dee ñetti baax na li ci gën mooy tàndarma te it mu tóol fekkee amoo tàndarma nga def ko ndox mu laabal la waaw kon teel a dog dafa bokk ci sunna yi nga xam ne bu dee fële Daaru Muxti gee ma nekkoon sax ñoom waxtu wi ñuy dog nañ dog juróom-ñetti minutes soog a nodd nga day njëkk a sone ñu dog bu ñu dogee nañ ci teg juróom-ñetti minutes da nga dog daanaka ba kii soog a nodd ñuy julli waaye fii jamono daanaka balaa nga seextaanal bi sax ñu tàmbalee nodd ñu bañ nag juwaatle ñi ne Dakar ak ñi ne Touba mën nañoo bañee bokk benn waxtu wu ñuy doge ndax day def ni fu la gën a féete penku rek moo lay jiitu waxtu wu julli dañu wax ne nii rawante na 6 minutes waaw am na ñoo xam ne daanaka dañuy teg seen rajo bu ñu noddee ci Touba rek ñu daal dog waaw Dakar ak Touba bokkuñu benn at loolu nañ ciy bàyyi xel dangay seet gox bi nga nekk nga tënku ci ñoom te bañee seet fu demee ni Touba ndax da ngeen a bokku leen waxtu moo tax waaw kon gaaw a dog ci sunna yi la sunna ñaareel bi mooy yéex a xëdd yéex a xëdd sa diggante xëdd nga doxale fa fukki minutes ak juróom sa diggante ak salaatu bokk am na ñoo xam ne juróom-ñetti minutes lañ fay doxale bu dee fa demee Daaru Muxti juróom-ñetti minutes lañ fay doxale nga xam ne gars yi dañ cee war di préciser di wax ni waxtu jàpp jot na nga xam ne bàyyi lekk ak naan jot na nit ñi xam ko bu demee ba nodd jot ñu soog a nodd waaye war ñoo jékki-jékki rek nodd waaw loolu xëdd nag dafa mat a def da ngay dégg ko naan mënuma xëdd wala nangam ma nga defee nangam yonent bi dañu woon di leen xëdd ndax xëdd barkee ngi ci te doomu aadama léppam barkeel fii suhuuri baraka waaw doomu aadama léppam barkeel nee woon nag sunu koor ak koor ñi nga xam ne ay julit xëdd moom moo leen wutale kon xëdd lu mat a def la lu mat a fonk la ndax dafa bokk ci sunna yi beneen bi mooy téye saw làmmeñ ci jëpp wax joo xam ne amul tuyaaba fexe ba lépp looy wax rek muy tuyaaba jëpp wax joo xam ne amul njariñ rawante na mu lay jural bàkkaar moom duñ ko wax ndax wax ju araam moom koor ñàkk woor ñoo cee moom dañ koy tay saa su ne waaye nga téye saw làmmeñ jëpp wax joo xam ne amul tuyaaba ba tey loolu sunna la kon ñett yooyu mooy sunnay koor ñu daal ci mbëbëstal rek ci yi nga xam ne dañ koo jéggale ci weeru koor bi njëkk mooy poussière bu demee ne poussière ñiy liggéey ci barab boo xam ne day am poussière wala ñiy liggéey ci këriñ ñiy liggéey ci machine wali wala ciment poussière boobu nga xam ne moo leen dugg ci jamono jooju wala boulangerie waaw waaw kay du wàññi dara jéggal nañ ko ci weeru koor ba dee ki koor fekkoon weñ da koo sarax doon dafa jàll ba ci biir loolu jéggal nañ ko du yàq dara ci kooram ki woor joteeg sonaam ci guddi gi ñàkk sangu ba xëy du yàq dara ci kooram xanaa julli gi ko raw rek waaw waaye koor gi moom du ci yàq dara wala mu tëddoon bëccëg nelaw ba gént sangu farata war ko ci loolu ba tey du yàq dara ci kooram ba tey li ñuy tudde maye deret mayees na ko def ci koor mën ngaa maye deret mën nañ laa maye deret loolu du wàññi dara ci koor lu may nag muy koo xam ne bu ko defee mën na caa jële tawat juy tax du mën a woorati kooku moom dañ koy tere waaw waaye su fekkee loolu ragaluñu ko ci mën naa maye deret mën nañ koo maye deret du wàññi dara ci kooram waaw kay li ñuy tuddee tufi lor yi nga xam ne mooy ne ci gémmiñam lor yi lu mu bari bari bu ko wan naatee du wàññi dara ba ci li ñuy tuddee xàqtandiku lor yi nga xam ne day ànd ak ñandax it bu ñëwoon ba ci gémmiñam mu wan naat ko du wàññi dara ci kooram ak lu mu bari bari may nañ ko pikiiru it may nañ ko ci koor moom wuute naak sama bitel ki woor dem pikiiru ji loolu wàññiwul dara ci kooram li ñu tuddee ñi nga xam ne dañoo amee asthmatique pompe yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ba tey pompe yooyu may nañ ko ci koor bu dee nag lu demee ne tuufaay moom dañuy bëgg mu def ko ci guddi gi ndax tuufaay su fekkee da ko def ci guddi gi bu demoon ba ci bëccëgu ramadaan mu ngi sentir ci guddi gi it du yàq dara ci kooram jégal nañ ko waaye nag bu ko defee ci bëccëgu ramadaan bu ko sentir ci ak buleem rek mu daal di yàq kooram nay mooy tiit boros ak pati ndax bu ko defee ci bëccëgu ramadaan bu ko sentir ci ak buleem rek kooram day yàqu socc bu fekkee socc bu wow la may nañ ko su fekkee socc bu tooyee nag moom bu ko muucoo rek loolu day daal di yàq kooram kon yooyu daal ay mbir la yoo xam ne jërëjëf Seydina Ibrahima kontaan nañ lool nga xamante ni moom faram-fàcce yi leer na nañ nga xamante ni ku la dégg nga xam ni faqih nga te itam lii ngay def maîtriser nga ko moo tax xam-xam rek moo wóor waaye nag di sant bu baax ki la jàngat muy sëñ Abdourahmane di ko ñaanal mu gën a fee yàgg te wér yokki leeram suñu borom yokki leeram nga xamante ni moom wax dëgg yàlla yow mii rek
wane na ni liggéeyam moom suñu borom nangu na ko waxtu nag moom moo jeex ma bëggoon rek nga tàggatoo li ko defee nag incha allahu ba yeneen i jamono rek kon si njiit yi ñoo ngi lay santaat bu baax di bég loolu nag ci dalal gi waaw ndax lii moom wax dëgg yàlla suñuy fierté la fii moom bu ñu nee ba teg suñu tànk sa yàlla ak sa jëmm jee tax waaw lu baax loo gis rek yéene ñu ko kon ñoo ngi lay ñaanal bu wér-wér suñu borom yàggal la fi wéral la guddal sa fan di jaare waa daara Minanul Baaxil Xadim gépp jëwriñ ji sëñ Sam soxna Aminata Tall ak soxna Sinna mi nga xam ne moo jiite administration bi ba Abdoulaye Seck inspecteur waa daara gépp ñoo ngi leen di jaare di ziare waa gorom gépp samay wajur Cheikh Mahamadou Lamine Faye ak sama yaay yaa dama njoon yaa aw ma nekk ci kër ga ak sama baay yu ndaw yi nga xam ne ñoo fa nekk Baye Allah jeeg ñoom Baye Samb ak ñoom ñëpp ak sama mag yeeg ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay xalifa bi ba nga xam ne moo ne gorom di xalifa murit yi El Hadji Gora Diop ñoo ngi koy ziare di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér sëñ Mor Jong di chef de village bi ba tey ñoo ngi koy ziare di ko ñaanal mu yàgg fi te wér sëñ imam Mouhamadou Gueye ak imam Mor Fall ba ci imam Amadou Sow ak sëñ Moustapha Sow ñoom ñëpp ñu ngi leen ziare di leen ñaanal ñu yàgg fi te wér sëñ Libaas Samb ñoo ngi ziar ñëpp di wax in urida ila al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh Seydina Ibrahim macha allah nga xam ne waxtaan wi am na solo lool képp koo xamante ni mi ngi koy déglu rek ak di ko seetaan na si jariñu bu baax a baax nga xam ne li nga war a leeral ci wàllu koor gi yëpp macha allah leeral nga ko ñu ngi lay ñaanal yàgg fi loolu te wér noonu ko waxee rek di dem ba Masaalikul Jinaan maanaam mujamma Minanul Baaxil Xadim daal ilm wa tarbiya mooy complexe Minanul Baaxil Xadim di leen nuyu comme noonu ko waxee rek di ko tàmbee jëwriñ Serigne Cham kan waaye di nuyu Serigne Mourtada Niang sëñ Abdoulahi Seck al mufattish administration bi soxna Sinna Thiam mu jàmbare ci loolu soxna Aminata Tall assistante bi waaye nag di nuyu nag parents d'élèves yi nga xamante ni ñoom wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant bu baax ndax politique nga xamante ni moom la ñu indi am ba indi seen doom ci daara ji di ci jegleen ñu ku demee ni sëriñ Alxaaji Camara ak sëriñ Youssou Gueye ak ki nga xamante ni mooy Pape Moussa Ndiaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar soxna Coro duñ ko fàtte soxna Coro Ndiaye moom moo yore waa ji moom soxna Coro ñu ngi ziar bu baax kenn du ko fàtte kon parents d'élèves yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen béggee ko dem sëñ Baara Badiane saa su ne mi ngi koy ànd ñu xam bu ñu limee dañu guddal sëñ Moussa Diané nga xamante ne ñoom ñëpp rek di sant ñëpp di ndokkee ni seen doom yi wàcc ak ñi mokkal ñi nga xamante ni egguñ foofu nag te ne ci yoon wi di ñaan suñu borom defar leen loolu sëñ Salihu Ñing nga xam ne mooy njàng français bi moom it ak mboolem ñi xam ñoom la ko àndal kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ndokkeel baax na sëñ Aline Thioune le président directeur général Lamfal communication ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak moom liggéey bi ko demee sëñ Ibrahima Gueye ci wàllu programme bi sëriñ Omar Thioune ci wàllu production waaye di nuyu bu baax sëriñ Gueye Moudi Sadio nga xam moo yore technique rajo bi waaye di ànd ak ñun ci émission yëpp def annonce yi macha allah sëriñ Alhaji Cheikh Gueye nga xam ne moo ñuy defal affiche yu rafet yooyu ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di nuyu nag ki nga xamante ne mooy soxna maam Assa Mbacke nga mooy commercial ci jotaay bi nag mu teew fee sëriñ Ibra Thioune Madior ñu koy nuyu bu baax di ko ziar di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci caméra yi sëñ Mouhamad ñu ngi koy nuyu sëñ Mamar Diagne sëñ Saddeex ñoom ñëpp macha allah dem bëri ji nag fekk fa soxna Awa Ndiaye ak ki nga xamante ni mooy sëriñ Abou Sow ci wàllu sëriñ Pape Moussa sëriñ Pape Ousmane Diop moom moo ne ci son bi ak vidéo bi kon ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar leen tàgg fa la xamal ne kon suba ci waxtu bi incha allahu al oustaz Sini Diallo dina fi teew waxtaane beneen tomb waxtaan bu am solo muy xormatu chehri ramadan muy ormay weeru koor di ci dalal nag sëriñ Ibrahima Ndiaye bokk ci ndongo tarbiya xam ne sëñ Saalix moo leen defar kon ñu ngi leen koy xamal boo ko defee nag émission noonu lay wéyee ngeen di ñu topp fii rek 19h jàpp 20h ci bis bu nekk ci weeru koor gi muy waxtaanu koor di nuyu baax sëriñ Xaadim nga xam ne moo ñu jiite ci wàllu desk religieux bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. يا خير ضيف الأتى بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا بالله